xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD mbirum Pape Cheikh Diallo daan nañuy teg loxo kii di woy turu Pape Birame Bigué Ndiaye di ab journaliste boo xam ni ma ngay liggéey ci RTS jamono bi ñu koy jàpp nag jamono boobee mi ngi fekk ki nga xam ne moo di procureur doon amal ab conférence de presse ci loolu yi daan nañuy teg loxo kon Pape Birame Bigué Ndiaye mi nga xam ni journaliste la ci RTS 1 ci mbir mi nga xam ni moo ñeel Pape Cheikh Diallo ak Doudou Lamine Dieng ak ki nga xam ne moo di Djiby Dramé ak Mamadou Gningue muy mbirum borom ñaari tur yi ñoom ñi liñ leen toppee mu bokk ci association des malfaiteurs acte contre nature ak transmission volontaire ci feebar bi ñu wax VIH sida waaye ba tey liñ leen toppee tamit daan nay bokk ci mbirum trafic de drogue lu jiitu jàpp ki nga xam ni moo di Pape Birame Bigué Ndiaye bi nga xam ne moom mooy 17e personne bu ñu jàpp ci mbir mi daan nañuy jàppoon Ibrahima Majib Seck mi nga xam ni doomu Sayer Seck la jiite li nga xam ni moo di jàmbaar académique moom Ibrahima Majib Seck nag bi ñu ko jàppee daan nay def ay aveu ci mbir moomee xam leen ni Pape Cheikh Diallo ci boppam faram la waaye yamul ci loolu yi moom mii di Ibrahima Majib Seck bi ñu xoolee téléphone am daan nañu fay fekk ay preuve yu doy waar lool bokk na ci ay soirée parties yoo xam ne moom mii daan nay avoué ni doon nañ ko amal ci biir kër Pape Cheikh Diallo entre góor maanaam doon tëddante ci seen biir ci loolu yi nag ñu daan fay gis ay message WhatsApp ci ay groupe WhatsApp yoo xam ne bokkoon nañ ci loolu yi taxoon kon ñu daal di annoncé yeneen arrestation yoo xam ni dina am ci mbir mi ci point de presse bi nga xam ne nag procureur mi ngi koy def moom mi ngi àddu ci mbirum génn àdduna Abdoulaye Ba di étudiant bi nga xam ni dañoo faat bakkanam ci université Cheikh Anta Diop de Dakar moom étudiant bi di Abdoulaye Ba nag ñu daal di faat bakkanam ci université Cheikh Anta Diop de Dakar procureur daal nay xamle ni faat gi nga xam ni faat na ko nekkul loo xam dañ koo dóor wala dañ koo torturé waaye Abdoulaye Ba ci boppam moom mooy étudiant bi nga xam ni moom moo jógee ci quatrième étage bi daal di daanu kon ci circonstances yooyu ci la jaaree daal di génn àdduna loolu kon mooy li nga xam ni procureur daal na koy xamale ci mbirum Abdoulaye Ba mi nga xam ni daal nay génn àdduna mu nekk kon yeneen mbir yoo xam ni mu nekk kon yeneen leeral yoo xam ni procureur daal na koy def ci génn àdduna Abdoulaye Ba